bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi imanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen ndokkeel ci àjjuma ji. ñu war a waxtaane nag tey ci kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñu ngi dégg mal weer boo xam ne ci la gane woon jamono. yàlla teral ko ba muy ndaw, wala teral ay waajuram ba mu ganeegul àdduna, tànn ko def ko mu nekk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu xam yaayam di Amina, baayam di Abdallah, bokkoon ci giiru Quraysh, fi ñu tegoon ci wàllu askan waaye ñu tegoon ci wàllu jikko. xam na ne jamono yooya jamono yi ceddo la, diine amul, ku ne lu la sa xel mu neex jox rek ngay def ci wàllu jikko ak ci wàllu jaam diine. waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla musal na aw askanam ci yëfi ceddo yooyu doon def ba sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi juddoo ci ay meen yoo xam ne yu set lañu, ñoo xam ne mosuñoo jaar ci njaalo, mosuñoo jaar ci njaalo. ba looloo tax ki nga xamee ne mooy yaayam moom rek la am, amul keneen. ki nga xamee ne mooy baayam it moom rek la am, amul keneen. kon mooy taaw mooy caat ci baayam ak yaay. amul kenn ku mu bokkal biiru ndeyam wala kenn ku mu bokkal baayam. loolu tànneef la. te Amina ni yaay bi nga xamee ne nekk na di ndaw lu jigéen toll ci sëy, amoon na genn bu leer bu doon feeñ ci jëmmam boo xam ne ci mooy leer rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ba ñenn ñi nga xamee ne sax jotoon nañoo xam dara ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi juddu, bañ gisee loola doon nañ ko jéem a labat, waaye sottiwul. ba maamam Abdul Mutalib labatal ko Amina ci lu yàlla dogal mu juddoo ca, te avant muy juddu sax waaye juróom wuy ji na, kon mu juddu nekk ci nekk ci jirim sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xamee ne nekk na ndaw ci zaahir, yaayam nampal ko ba mu am 4 at rek, ay juróom benn at rek yaayam dem. kon mu gën a metti la xale bu am ci zaahir ci juróom benn at gisul way juróom, gisul baayam, gisul yaayam, waaye mu nekk ci riayatullahi taala, mooy sàmm borom bi subhanahu wa taala. yàlla di ko yar di ko sàmm. moo tax salaa sallam wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. amul bàyyi wala yaay ku nekkoon jot bi di ko tere ka digal, waaye yàlla moo ko doon jubbantil boppam ba yaral ko boppam, loxo kenn na dugg ci. mu juddu nekk kon na loolu ànd ak jikkoom, malgré que société bi mu nekk bépp jikko bu baax bu mu am rek jikko bu safaanoo lañu am ñoom moom société bi. waaye bi inayatillahi taala toppul ndawi jamono, toppul ndawi jamono. li xew ci jamono bi kenn ku ne rek say fan maas ngay topp. bu dee jigéen fan maas ngay topp say moroom,
fuñ dugg nga dugg fa luñ def rek ngay def bu dee xale bu góor lay def sax maas ngay topp rek fuñ dugg nga luñ def ngay def bu dee mag it noonu waaye dafa nekk moom sallallahu alayhi wa sallam nekk waxiidam rek koo xam ne si bi muy ndaw rek la ñëpp xam ne kii moom xam naa ne dara la du ak neen ndax li ndaw ñi di def du ko def du wax waxi ndaw du ko def léegi ñu gis xale boo xam ne si du jëf-jëfi ndaw du ko wax tànneef lay doon lu néew lay doon nag ci xale yi waaye day am kon salaatu la ma yaroo ci sukkandiku ci boppam gisul yaay du ko aar wala papa ak yaru borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla maa ne ko alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna yàlla moo ne ko xanaa fekk ma la woon ngay ab jiri sosoo ci kenn yàlla jël la sosale la ci boppam fekk la nga kuréel xamoo dara kenn jàngalu la ndax sa papa jàngalu la sa paay jàngalu gisoo leen yi neen yàlla nee na ma teg la ci yoon jàngal la waaye nag ma fekk la itam ngay ku ñàkk yoroo dara xamoo kenn ku la dimbale yàlla nee na ma jox la alal la nga yaatu leen wajadaka ailan fa agna loolu mooy borom bi moo ko yaral boppam mooy bi ko waa Quraysh di wax naan yow daal gaaf nga ci ñun bi waa yéefe di wax yi saaxa ne ko yow ak gaaf nga ci ñun ndax yow da ngaa juddu rek nekk jirim sa borom bañ la bëggatu la wax yi li nga doon woote woon sax naan yàlla lay yónni fan yi gisatoo dara da ngaa jaaxle fan yi gisatoo dara yàlla wàccee aaye boobu di leen tontu ne leen loolu amul ne maa waddaaka rabbuk wa maa qala sa borom de tàgguwu la mukk bañu la wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda te yàlla daan la jox lim lay jox ba nga xamee ne ba nga sant ba nga xamee ne lim la jox moo gën loolu bi mu nekkee ndaw li ñu tuddi ak tufula bi mu nee ba nekk shaab nekk xale bu góor nekk jeune booba itam yàlla nga koy préparé mu doon koo xam ne ku ñu xam ne ci ak dëgg ak wóor ba ay noonam ñoo tudde woon al amin Muhammad al amin ak ku ñu tudde Muhammad al amin mais Muhammad al amin amin si fa la woon ci moom boo xam ne ci ay noonam ñoom ñoo ko melal ndax loon ku wóor la doon ku lewet doon ko amee ay jikko doon ku rëy xalaat ci biir ay moroomam ak ci ab société mboole seen bañ tudde ko al amin te booba dara xewagut boo mi ngi am toll ci ay ñaar fukki at ak juróom nekk li ñu wax jeune nekk xale bu góor bi mu demee ba tàggat boppam it kazalika doonu toon rek ba ko bàyyi boppam ne yàcc na yasaar rek déedéet waaye doon na yëngutu di def lu man bal doon na sàmm sax ay xar doon na sàmm ay xar nee na doon naa sàmm ay xar fii ci montagne Makka yi sax loolu du hasard ndax yonente bu yàlla ma sa yónni rek sàmm nga ay xar ndax yonente bu ne ab sàmm la yàlla la yónni teg la ci kanam nit ñi nga war leen a génne kooku bu sàmmee ay xar loolu du hasard ndax loolu jikko la yoo xam ne ci yonente yëpp jaar nañ ci te mooy sàmm ay xar bi nga xamee ne dem na ba nekk mat ba toll ci âge bi nga xamee ne moom la yàlla daa yónni yonente yi mooy mu toll ci âge u 40 ans mu am ñeent fukki at ci la ko yàlla wàcceel al wahyu mu nekkoon ca montagne boobu ñu tuddee alxaarul xiraa daa wéet jaamu yàlla ñu fekk ko fa iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam yaalam ñu ne ko nag jógal jàng nag
jógal nag dox mission bi wax nit dañ naan su amee 40 ans ci lay am li ñu tuddi ak nut ak ñor xomm ci wàllu am xelam ak ci wàllu physique ak ci wàllu ay xalaatam ak lépp rek ci 40 ans lay mate moo tax ci année boobu ci la ko yàlla yónni ne ko nag jottilil leetar bi nga xamee ne moom la yàlla yónni ci nit ñi ndax nit ñi itam yàlla da leen a bind te bindu leen sàggane leen bindu leen rek bàyyi leen lu leen neex def boyal leen déedéet waaye da leen a bind ngir mission boobu nag il faut que mu am ku ñëw koo xam ne moo koy tracé leeralal ñu ko mooy la te yàlla du wax ak ñëpp kenn ku ne wax ak yow ne la lii laa bëgg nga def ko dee def nit lay yónni nit koo xam ne si day mel ne comme ñun di lekk di naan di sonn di nelaw di dem ca marché ba moo tax ba yonente yi yéefar yi doon wax yonente bi nag waaw yàlla bu doon yónni pourquoi du yónni malaaka lu tax yàlla yónnul malaaka lu tax muy yónni nit xanaa yàlla amul kenn ku mu yónni ku ko may yow Muhammad ñu ko daan sabote yàlla ne leen su fi malaaka nekkoon ci kaw suuf malaaka laay yónni waaye comme que nit a fi ne nit la ñuy yónni walaw anzalna malakan la qudiya al amru summa laa yunzarun su fi malaaka nekkoon malaaka la ñu yónni ndax ay nit kenn du leen yónni ci ay malaaka itam kenn du leen yónni ci ay nit loolu munaasabawul dëppoowul sax nag ndax bu ñëwee xamuñu mënta wax ak ñu mënuñu koo comparé moom ni mel ak ni nu mel moo tax lenn rek ñu naan la yonent faat la def na ko wala ñu ne wax na ko ndax lan da koo def en tant que nit mais en tant que itam prophète ñu war ko caaroy loolu wàdd ci kawam nag ñu ne ko nag da nga koy jàllale ca penc ma nag fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin lii nga xamee ne maa la ko ñoo la ko wax yàlla yónnee la ko nii demal ca penc ma nga wax ko ca kaw ñëpp dégg la te buñ ci bañ dara nit ñi nag bëgg nañ ku baax waaye bëgguñu kuy defar ku baax tey defar la nit ñi bëgg waaye ku baax moom bëgg nañ soo xam ne ci yaa ngi sa jaam yàlla nekk sa jàkk rek seqoo kenn lenn kooku lañ bëgg waaye ci baax ba noppi taxaw ci penc mi ne day baaxal ñi bon foofu mooy am problème kon nit ñi bëgg nañ saalix waaye muslix lañu bëgg te nag nit daa war a nekk saalix nekk muslix ndax sa bopp rek doy la ku anfusakum wa ahlikum naaran la yàlla wax fexeel ba yow nga fegal sa bopp sawara rek loolu doyul waaye fexeel ba fegalaale ko sa njaboot wax nañ ko ba taay ñu bari mën nañoo nekk seen kër di def li leen war ma ngi ñu ngay julli bu julli jotee ñu dem julli ji waaye njaboot gi ndax julli nañ seen yoon nekk bal sax dañuy taxaw di julli wax xale yi ne leen wàññi leen seen wax ji baa julli ba nag wàññi leen seen wax ji wala fay leen télé bi baa julli ba nag dafa mel ne moom julli gi moom rek la war li jënti wut njaboot gi te yàlla dafa laa wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara fexeel ba fegal sa bopp sawara fegal ko sa njaboot loolu bu ko ñëpp defoon société bi baax ndax société kenn ku ne ci kër nga jóge ci njaboot nga bokk soo fexee ba defar njaboot gi fekkee yaa nekk ca bopp ba ka nekk ca bopp ba defar ko nga bokk ca ñëpp dañuy daal di baax waaye du ne rek da ngay nekk ci sa bopp rek bàyyi li nga xamee ne moo nekk ci ñeneen yàlla borom bi subhaanahu wa taala yónni ko ci diini yoo xam ne ci mooy yërmande yoo xam ne ci mooy li tax a mucc mooy mission bi nga xamee ne moo tax yàlla bind doomu aadama loolu la ko yónni mu ñëw nag war koo leeral loolu nag coono yi bare fekk ko ci lu ne jéemal nañ ko ba ci bi ci mujj mooy jéem koo rey amul dara lu may wax rek topp leen seen borom bi nga xamee ne moo leen moom bind leen te bàyyi xelam yi ngeen di jaam loolu lañ mënta dégg ñu ne ko li fi bàyyi nekkoon nag li fi maam liñ fi fekkoon nag wajatna abana ala umma ñun daal fii lii lañ fekkoon bàyyi di ko jaamu ca loolu la ñu nekk xeex ak moom ca loola turante ci ay deret rayante ci lépp ngir rek nekk ci jàpp ne doomu aadama mooy loolu doomu aadama bu nekkee ci mbir principe jàpp ko daf ko jaral xeex
waaye su xalaatee tuuti rek xalaat tuuti rek xam ba xam lii muy def nii lii muy xeex nii mu jaral ko bakkanam nii est-ce que yàllaa ko digal wala déet waaw yàlla wax ni ñu topp ko ma yuti rasula faqad ataa Allah ku wax ba topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek jàppal ne yaa ngi ci yoonu yonente bi sallallahu yow topp nga yàlla soo waxee ba ne da ngaa bëgg rasul sallallahu alayhi wa sallam su boobaa rek mooy toppal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee yàlla bëgg la ba dawaa na ku naan damaa sopp yonente bi waaye nag koo sopp ku ne da nga koy topp qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumu allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim xañ ne loolu lañ amoon ci wax yàlla na yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh